et to defe naa ne match bu jot bu ñu joué match bu pare Thierno Dramé daf may woo déggal Pape Biram daf may woo Paco sa gars yi nañ ñëw plateau directement stade la ñuy jóge ak suñu bis ñëw def plateau RTS ba mu jeex ñu remercier ko Sénégalais yi chaque 5 jours ñu ngi doon fay hôtel 550 000 chaque 5 jours chaque jour ñu ngi doon dépensé 2500 dirhams par jour te loolu ci fonds propre boo xam ne cotisation la 40 personnes lañ déplacé ñu dem 60 personnes des fii fan zone RTS yi chaque jour ñoo ko doon animé ba kaan bi jeex ci fonds propre ci loo xam ne dañ ko def parce que dañoo gëm suñu réew dañoo bëgg suñu réew jaral ñu ko ñii di tëgg nii ñoo gagné woon Coupe d'Afrique des Nations 2022 ñii di tëgg nii ñoo demoon Russie ñoo nekkoon 2e meilleur supporter du monde ñii boo compté ci 100 personnes yooyu pratiquement mën naa wax ne plus de 60 personnes yoo xam ne ñi ci ëpp def nañ lu mu tuuti 5 CAN def 2 coupes du monde Qatar Russie ak coupe du monde yàlla nañu ci yàlla yóbbu kon defe naa ne bu ñëpp bëggee ñu taxaw ñu ne Paco dafa bokk na ci ñi mujjee ñëw ci 12e gaynde man 2012. Allez, maintenant place aux choses sérieuses. Yaya, on va parler transfert. Ok. Le transfert le plus important de ta carrière, c'était Barcelone-Manchester. Absolument pas. Ah bon? Bah c'était celui d'avant, Monaco-Barcelone. Non. Ton transfert en Grèce? Didier. Moi, j'en sais rien, moi. Il y a bien dû y avoir un transfert important dans ta vie. Bien sûr, c'était avec Ria Money Transfer pour envoyer mon premier salaire à ma famille au pays. Pour les transferts qui comptent. ba ñu yegsee ba joué match Sénégal nu mu tuddati. déedéet Congo bi tardé nañ ko de ñun. Bénin 3 lañ andi te li ci gën a neex mooy saa yu ñu ñëwee dañuy fekk bit am de bu ñu duggee bu ñu commencé yëngal rek bit dugg. Merci beaucoup. Merci beaucoup. kon 12e gaynde les mains propres bii ma àndal wax dëgg fa yàlla dama leen di tirer le chapeau. Merci. parce que dañu ko gëm dañu ko ñafe dañ ci ñàq dañ ci kii kon nag loolu vraiment nañ ñu gëstu ñu ngi féliciter nag état bu Sénégal di féliciter la fédération di féliciter vraiment ñëpp parce que ñooñu buñ ci jàpputoon vraiment coupe duñ ko gagné. kon tey jii madame le ministre des sports ñu ngi koy féliciter parce que tamit Aline Cissé bi nga xam ne macha allah bañ koy jël muy jël coupe d'Afrique madame le ministre ba muy jël engagement tamit di jël Pape Thiaw di ko andi boobu sénégalais yu bari kaasoon nañ. Merci beaucoup. waaye tey jii Pape Thiaw andil nañu résultat. Merci beaucoup Paco. Sénégal rek. Voilà, merci beaucoup. Je voulais juste faire une précision. À Congo. Par rapport aux supporters qui sont là-bas. La fédération, effectivement, a pris un avocat, Maître Patrick Kabou, et qui est en relation avec l'ambassadeur et qui suit effectivement l'affaire de bout en bout. Ça, vraiment, se tenait à le dire. Ouais. Voilà, ça c'est une belle initiative. Ñi ñaan rek ñi fa nekk aussi retrouver la liberté ba ñu dellu si waat ci seen dëkk. Léegi nag ñu ngi bëgg a pare ci émission bi waaye dinañu jox ku nekk nga wax 30 secondes ndaxte lu duuf ci xar ci nag bi yëpp xejul ci cin bi. Donc ñu commencer par l'arbitre Malang Diédhiou, ancien arbitre. waaw merci xam naa ni dootal ma invité waat kii lu mel ni lii def naa exception bi ba pare léegi c'est fini en tout cas content naa trop parce que la patrie au-dessus de tout donc corporation la mais dëkk bi am na foo xam ne foofu la ñu tolloon moo taxoon il fallait qu'on vienne prendre part à disons ce débrief encore une fois di féliciter joueurs yi remercier fédération ak état bi
pour les moyens mis en place pour que véritablement l'équipe soit dans une position compétitive. Féliciter aussi en même temps le peuple sénégalais qui a gagné et qui, disons, a accompagné l'équipe du début jusqu'à la fin. Merci. Merci beaucoup à Françoise. Je ne pouvais pas ne pas venir. J'étais à mon journal, tu m'as appelé, mais compte tenu des relations, il fallait que je sois là. Je tenais aussi, l'occasion faisant le larron, de lui remercier personnellement parce que il fait partie des personnes ressources de l'ANPS. À chaque fois qu'on a eu besoin de lui, il a toujours répondu présent sans bourse déliée. Je trouve que c'est extrêmement important par rapport à lu muy def. Fi may jeexalee rek mooy wax naa ko sànq il faut que ñu continuer ci dynamique bi ñu nekk continuer ci unité bi ñu nekk bañ a def ay comparaison parce que Pape Thiaw def na lu muy def ñu bëri ñu ngi koy tàgg ci simplicité am Aliou Cissé aussi c'était la rigueur suñu eggee fii c'est Cissé comme je l'ai dit encore une fois la fédération elle est là elle continue à faire son travail donc lépp loo xam ne daal daf ñuy gàllankoor nañ ko teg à côté fu mu nekk nii lu ñu soxla mooy réunir suñu force yëpp parce que Sénégal quand même ci côté ressources humaines de loolu lañ manqué en termes d'avocats qui sont arbitres au niveau du tribunal arbitral des sports de Mame Adama Gueye jusqu'à Moussa Sarr ak ñeneen ñëpp xam nañ leen fédération aussi mu ngi def si kéemtulaay kattanam moi ça me fait plaisir d'entendre tout ce que j'ai entendu aujourd'hui venant de Elimane merci beaucoup pour ce que vous faites aussi la presse sportive du Sénégal parce que c'est dans mon devoir de le dire votre soutien et tout